kana mel ni sëñ Tuuba ana liggéey boo xamee ne bii sa borom a ko digle sëriñ bi liggéey ci liggéey bu kenn mës a def salaatu ala nabi ana ko ci def li mu def tagg sallallahu alayhi wa sallam ana ko ko def ay atam at mu ne def na ko ñaari xaaj juróom-benni weer yi damay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sun borom a ko digle inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima bi ci tege day taggat sallallahu alayhi wa sallam te sun borom moo jëkk a taggat sallallahu ndax na ko nee na ko wa innaka la ala xuluqin azim kon koo xam ne sa adduna sépp at mu ne ñaari xaaj nga ko def bii xaaj da ngay julli ci yonente bi bii xaaj da ngay tagg yonente bi waaye day nanu xam ne bis penc ba wax na ci jaawartu muy xasida gu gàtt baaha biya allahu kirama alqurra wa bi baqaiya nabiya sarra yowmal qiyam bala ñoo taxawal yowmal qiyam sama borom dana ma jàpp ñëpp seen ma mu ne mboolem sama jaam ñi li ma ci kii defal ku ko def bu boobaa kenn du wuyu nee na bu boobaa kenn wuyu foofee nag la sallallahu alayhi wa sallam si giroo sant ko wa bi baqaaya num tudd nabiya sarra noonu ma sa borom terale ci kanam àdduna ca la sallallahu alayhi wa sallam bigi ci man yowmal qiyaama loolee nag na ngeen xam ne ku sëñ Tuba amoo kon nanu góorgóorlu bu baax a baax dooni taalibe futtiku di jàng xasaayid yi te jëmmam ja képp na tax nu di ko jàng alal ba mu tax aw tur bu mu tax bu lenn tax na nga xam ne te jamono ji nga xam ne saytaane nekk na ci xoli ñëpp di dàq ñëpp demal jàngi xasaayid isa katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran ma aman taqawwala bu ma bindee wala ma jàng iblis naa ngi paawoo ndaw kon ku bëgg a ta iblis loo sikkar boo sëggantut sa xol sikkar dara yëmul ak moom waaye fii ne foo jàngi xasaayit mu dugg sa xol iblis daw la yow kon nag ku bëgg a taxoog saytaane del jàng xasaayit yi ku bëgg a àgg ci sa borom del jàng yoosilu xatti man ahabba lillah bi xayri xalwatin wa yukfa kulla la sama bind dana àggale nit ci yàlla te du dugg xalwa mu di ko sonal kon fi mu ne murid bu mënta àgg ci yàlla yaa ko teg sa bopp yaa fa wàcc xasida yi di wuti sëñ Tuubaa feneen foo ko wuti nag fu dul ci xasaay yi doo ko gis kon boo nekkee ci xasaay yi la nga bëgg lépp danga ko am nu di ko jàng te di ko sellal te jëmmi boppam ja rek na tax nu di ko def bu dee salaatu ala nabi boo noppee joxal sëñ Tuubaa addiya bu dee mat nabi boo noppee joxal sëñ Tuubaa addiya mu génn ci yow nu ko neex rek na ko def yow bul bëgg dara lu dul sëñ Tuubaa bul xool dara lu dul sëñ Tuubaa bul xemeem dara lu dul sëñ Tuubaa bu tuddee yàlla àndal ak moom ca loola bu tuddee yonente bi àndal ak moom ca loola waaye nga dellu si rek ne ko yewal li ci def nag moom bàyyeekoog sa borom bàyyeekoog Rasulullaay ba xam na muy lijjanti sa diggante ñoom dara lu lut ñu tàbbalaa ca kon nag nañu góorgóorlu sax ci loolu yi te bañ caa boole dara loolu it ku ko dégg day ànd ak yar ak teggin sa moromum jullit bu ko sikkal bu ko ayibalal bu ko bañ la la alxuraan sant def ko innamal mu'minuuna ixwa na nga ko def bokk loo war ci ak bokk nga di ko def ci moom waaye nag bu dara desul lay jaamu ji yàlla demal jàngi say xasaayit jàng alxuraan dem ca jàkka ja këppal fa xamee su nangees na ko xamee su nangees ko waaye li ngay jàngalal ci xasida moom faaw ñu nangul la ko te loolee faaw mu ramal ëllëg insha allah te loolee mooy la am solo dëgg ndax moo ne yoosilu xatti man ahabba lillah delluwaa ne bu la ca des bëgg jëmmam ji waccu lati yuhibbu ni yabyadu yow ma wujjooyu soxla wa tabyad man de ku ma bëgg ëllëg sa kanam day leer naññ ne kanamu ahlu badrin ña faatu woon ci jihaad ja waaw kon nag bëgg sëñ Tuubaa mooy dayab loolu loo xam ne boo ko defee am maqaam saxaaba loo kenn xamul lu mu doon te ni la amee ku amul la képp koo xam ne kii
la nga bëgg ci sëñ Tuubaa amoo ko yaa jaarul ca bunt bi sëñ Tuubaa nag lu yàgg la doomam yay tedd moo leen baaxal bu la lin bu ko tëkkaleeg doom bu ko tëkkalee ku taalibe moo defar taalibe yi muy Cheikh Ibrahima muy ku man di doon sëñ Tuubaa la defar nit yi su ko tëkkalee ku defaram de am déet nit yi su ko tëkkalee la mu defar kon kooki na ngeen ci ngoy bu baax te jàpp ci bu baax te mën na dugg xol yi it wéetal nag dafa jafe sa borom mi foo man di jaar te wéetaloo ko doo am la nga bëgg wéetal yàlla noonu la jafe mooy jaamu yàlla gi gën a jafe wax naa leen ci ay jataay yoo xam ne faw ngeen di ko jàpp yont yàlla Muusa alayhi salaam dafa romb kuy woo boromam woo gaa ngi neex te yërëmtal loolu ma ne sun borom bañ ko wuyu mu ne ko man de kii lim lay wax bu ma ko waxoon ma jéggal ko mu ne ko Muusa xolam bi keneen a nga ci kudul man mu dem mu laaj ko mu ne waaw wax dëgg yàlla am na keneen ku may yaakaar mu ne ko bàyyi ko ma bàyyi ko mu woo sun borom mu wuyu ko mu ne ko man du ma bokkaale kenn ku ñëw te wéetal moom ma wuyu la ku ñëw te wéetaloo ma bàyyi ka nga ma booleel ba xam dana la mënal dara bi sëñ Tuubaa nag loolee dama ko sëñ Tuubaa moom fa mu nekk daa liggéeyal lu sun borom nangu ne ko ku la ci liggéeyal wala ku ko bëgg mucc sëñ Tuubaa moom dañoo liggéeyal loo xam ne di dunu dugg xalwatu te danañ nelaw ba yandoor di lekk ba regg te mu jox nga dem jàng genn xasida nga dem tàbbi ci àjjana loolu ku ne war na ko man waajile waaw Tuubaa noonu képp la mel ne noo ngi leen di sant bu baax jërë ngeen jëf di ngeen laxasaay bu baax a baax rek te yam foofu àdduna nag ku nekk bu jotee na dem liggéey li ci des nag ku nekk rek xam nga li ma wax ndax yéen a ngi jàng xasaay yi te xam ngeen li ci sëñ bi wax bari na lool kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéeyal ko xëyit na liggéey te bu mu yàq bul fa mukk ku nangu wut a liggéey doo am dara kuy liggéey di ko yàq doo am dara lépp na ngeen kii ci àdduna fi ne ci yéen ñii la jëm si waaye nun ñi ñëpp na ngeen xamee ne mën nañ fee nekk ni waaye koo xam ne mënatulaa liggéey mënatulaa def dara julli sëgg ka siggi ka julli sax day mel ne léegi nga tële ko kon fii ne yéen a dese liggéey bi waaye ñii ci des ñëpp dem nañu koo fi seen it ma ngay nekk bisam waaye soreetut kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax tege ci aw yoon yoon wi nag mooy wii bu leen ci kenn dëpp it bu ngeen demoon ba doole ñëw ne bu leen ko defe fii dem leen ca seen biirum néeg defee ko bu doole ne yéen a ngi nuy tàngal bu leen ko fa waxee dem leen ci àll ba waxe dem leen ci biir gott ba waxe ko fa bu ko defee gaynde ya dana daw bukki ya dana daw te nit ña dana leen fa fekk la ngeen bëggee faw ñu am ndax sëñ Tuubaa mel noonu jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu